mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. alhamdulillahi wahdahu alhamdulillahi alqaa'ili fi muhkami tanzilihi wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa qaala aydan inna ash-shirka la zulmun azim wassalaatu wassalaamu ala xayri alxalaa'iqi sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa radiyallahu an saahibi alxatmi rabbaani shamsi alwilaayati alkubra mawlaana abil abbaasi ahmad attijaani wa kuy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam naa bu fekkee li islaam santaane daal bu ñu waxee baatu assalaamu aleykum moom ñëpp dugg nañ ndax boo duggee ci lim rek ñëpp nga war a lim ñi fi toog ñëpp kon nag nañ bokk doyloo rek baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu dugg ci waxtaan wi. li ñuy waxtaane tey moo di at tawxiidu fi tijaaniya bu ma nee fi tijaaniya yaani fi tariqa tijaaniya te tawxiid mooy li nga xam ni ku ko yàlla dimbalee ba nga am ko àjjana nga jëm waaye tawxiid mooy li nga xam ni ku ko yàlla xañ wala boog ci maandoom ku ko amul bokk loo jaamu yàlla saful yàlla ndax mooy fondement bi mu nekk lu am solo loo xam ni soo gisee sànq ma jiital aaya bi wax ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an alquran dafay wax ni inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yàlla bàkkaar lu mu rëy rëy mën na koo baale waaye waxtu boo jëlee dara teg ci wetu yàlla rek yàlla génn na ca loolay bokkaale mu nekk lu sew lool loo xam ni mën nga caa dund junniy at ci waxin bokk ndax junniy at kenn du ko dund maanaam mën ngaa nekk ak moom nangami at jàpp ne danga ne ci dëgg te fekk nekkoo ci diine ji moo tax jàmm bu nekk war na fexe ba pas-pasam wér bañ man koo enregistré ci islam waaye di xëy di wax ci diine di ci gon te nekkoo ci biir diine ji loolu dafa garaaw alquran nee na afa xasiba allazina an yattaxidu ibadi min duni awliya inna aatadna jahannama lilkafirina nuzula qul hal nunabbiukum bil axsarina amala alladina dalla saayuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaan yàlla nee na am na gaa yu perte de jàpp ni la daal lañ nekk moo baax te fekk dara baaxu ci man yàlla gërëmu ma ko mu jaral la xare di ci xeex subaa ngoon te fekk yàlla gërëmu ko ndax dafa sew dafa am ñaari façon bokkaale shirkun akbar ak shirkun asgar am na bokkaale bu mag mais aussi am na bokkaale bu ndaw xam nga bokkaale bu ndaw mooy xeetu ngisal yi yëg jaamu yàlla ndax bëgg ñu gis laaj kooku xëy na sax àggul ci niveau bokkaale bu mag mais bokkaale bu ndaw la te dafa mat a bàyyi xel lu mat a bàyyi xel la def ndax nit ñi teg seen bët bokkaale bu ndaw la de bu mag moom moo ci yées te xam naa ci laay nar a jëm si nii pour wax wàllu tawxiid su ma daaneele sama kàddu nag dama bëgg indi Cheikh na Ahmed Tidiane mi ñuy wax sànq ba léegi wax yu mu wax moom Cheikh xam nga nit ñi dañ koy tuumaal ci lu bari loo xam ne waxuñu dëgg yàlla xam na ko waaye koo xam góoru Faas yoo xam ne moom innahu kaana gaariqan fi baxaari tawxiid dafa nuur ci biir géeju tawxiid waaw tawxiidam sax da ngay defee leneen la moom Cheikh Tidiane loolu nag ku ñàkk a xam mbiram wala boog dayoo ba muy waxee mooy waral yooyu ñaar léegi nag tawxiid mooy lan maa huwa tawxiid ñu ne at tawxiidu ifraadullahi taala bi rububiyati wal uluhiyati wal asmaai wa sifaati dafa am ñetti façon tawxiid bu ca nekk mën naa bàyyi xel at tawxiid al rububi at tawxiid al ilaahi ak at tawxiid bil asmaa wa sifaat waa su fekkee xàmmewoo ñett yi nag
su ko defee ñu bàyyi xel yàlla nee na moom xel moom mënut a jàpp ñaar yàlla ko wax moom kay benn kay ñu xaar ñee ñëw waaye laaj ñu déglu lii rek ok dafa am ñetti tawxiidu rububiyya bi nga xam ni i'tiqaadu tafarrudil ar-rabb taala bil xalq wa rizqi wa tadbiir mooy da ngay gëm ni gëm gu wér te ni maanaam yàlla bind gi bind jaam ñi daf caa wéet kenn dimbaliwu ko ci wërsëg wi jaam ñi am kenn dimbaliwu ci yàlla li muy dogal tadbiir subaa ngoon yoonu kenn nekku ci ñett yi boo ko jaawatlee rek mën laa yóbbu ci shirk jaam bi yàlla koy bind li muy am ci wërsëg yàlla ko koy jox lii xew ci moom yàlla la neex rawat nag lii xew ci moom Sénégal moom lu xew rek ñu am fu ñu ko dëkkale seetlu woo leen bu ñu dee lu ñuy wax daa feebaroon gisuloo ni mu sewee mel daal rek moom dee moom dafa aju ci feebar donte liyee nañ waaye jote wuñ dara dee àpp la rek kooku mooy tawxiidu rububi yàlla daf caa wéet tawxiidul uluhiyyati istixqaaquhu subhanahu wa taala an yu'bada waxdahu la sharika la mbokk yi jaamu yàlla lañ koy def boobu mooy deuxième tawxiid bi yàlla daf caa wéet jaamu laa wax jaamu yàlla lañ koy def lu sew la nag alxuraan nee na sax ñi nga xam ne dañoo jël seen bànneexu bakkan def ko muy seen yàlla afaraayta man ittaxaza ilaahahu hawa booboo yées sax waaw moo tax bokkaale lu sew la yonent bi nee na daanaka moo gën a sew sax xorondom buy dox ci kaw montagne ba xam nga doo ko seen buy dox fa muy jaar nam sewe bokkaale moo ko gën a sew rawat nag bokkaale yu ndaw moom nga xam ne ñëpp mu subaa ngoon ci la ñuy nekk yàlla nañ ci yàlla musal ba ca des mooy tawxiidul asma wa sifaat yàlla laysa ka mislihi shay'un waaw i'tiqaadu tafarrud ar-rabb bil kamaalil mutlaq fi asmaa'ihi wa sifaatihi yàlla amul dara lu mel ni moom laysa ka mislihi shay'un yonent bi nee na tafakkaru fi kulli shay'in wala tatafakkaru fi zaatihi fa tuhliku man ngeen a xalaat ci lu leen neex li yàlla bind waaye jëmmam ja da ngeen di alku waaye yàlla nii la mel ak fee la nekk ak bërëb sàngam ak xam nga dañuy am na su ma dégg benn nit yàlla mu wax ni sax même le fait de dire que ni yàlla xam nga yàlla temps tënk ko espace tënk ko moo ci doy war moo tax mbiram boo ci xalaat bu yàggee da ngay def complètement parce que saaru aaya boo xam ne ñëpp xam nañ ko ayatul kursi wasi'a lu muy firi gën na yaatu wala ëpp na kursi yuhu chaise yàlla ba asamawaat asamaane juróom-ñaar wala ard ak suufi juróom-ñaar kooku mën koo xëyal ba pare kursi nekk ci biir arash boole ci te mbir lu mu ëpp lu mënu koo waaw kay waaw avec ça nga bëgg a xalaat yàlla yow dafa mën a nekk moo tax yàlla mën na su ko màggal da nga fekk lu yàlla màggal nga màggal loola waaye ma màggal yàlla foo koy màggale yàlla laysa ka mislihi shay'un waaye nag benn góoru yàlla nee woon na yàlla daal amul place amul makaan waaye nag ci kaw la gën a jekke nag quoi sañ nga ko ndax defe naa Seydina Ali moo ko wax ci kaw la gën a jekke waaye amul place amul makaan yonent bi nee na bi muy riñaan dama romb benn malaaka muy dem ni ko yàlla ci yàlla laa jëm service la may jox ma dem tuuti gis benn malaaka mu wàcc mu ngi ko yàlla ma woo service la ma jox kii dem kii di wàcc isan fa ayna allah waaye nag wax na lu garaaw moom yàlla xadiisu qudsi nee na asamaan si ngeen seen nga xam ne amul fu mu tàmbale amul fu mu yem dara téyewu ko bi gayri amadin tarawnaha yàlla nee na xajuma ca suuf sii man yàlla xajuma ca waaye xolub jaam bu gëm man yàlla mën naa koo dëkke waaw da ngay dem ba yëg lu wér ci sa wet nga xam ni kii li mu wax ci alquran ni wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kooku doy na garanti waaw su ko defee tawxid boobu nag moo doy waar moo tax ñëpp ku ne war nga koo am ci sa bopp fexe ba wóor la ni sa xol bi moom amutoo dara looy gis di ko ndurul di ko xaw a mel ni ak jaamu luy xaw a nduroog lu suñu borom yeyoo kon nag faalam annahu la ilaha illa allah loolu lañ yàlla jaar ak yonent bi ni ko il faut nga xam man yàlla may kan faalam xamal lu may xam mun ko annahu la ilaha illa allah mooy xamal yàlla rek ndegam yomb na al maarifa wala boog al maarifa billah la la yàlla xamal ci moom ak coow la baaba jur
kon nag innamal mu'minuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu gëm yàlla amul ak sikki sàkka da nga koy gëm maanaam yàlla bu santaanee nga def bu teree nga bàyyi bu dogalee mu neex la surtout bu mujj bi yàlla bu santaanee nga def bu yàlla aayee amatoo droit def da ngay bàyyi waaye bu dogalee da nga cee kontaan waaye mu dogal ngay wax jaar fu nekk ba sa xol seddu guy nga taxaw fee naan waaw léegi maa ngi muñ déedéet as-sabru inda sadmatil ula ci ñaal benn mbir nga ngay muñee waaw bu nee këpp ci sa kaw rek xam naa dinaa ko sax anticiper ndeysaan la ma génn góor wax ni ma doom rus na maa jàmbat yàlla di ko dégg kàddu googu ni ma def ni ma rus na maa jàmbat yàlla di ko dégg fi yàlla jaar ak ñun xam nga moo tax tawxiid ba tey am na tuuti wuute ak ahadiya moo tax Seydina Cheikh doy waar gisul nit yàlla yi al aarifuna billahi ñuy wax dinaa ci ñëw ci kanam al aarifuna fanaw nga xam ni falam yaraw ahadan xayra al ilahi te wa xayrullahi sa fal adamu gaa ñi jeex ci yàlla al aarifuna fanaw falam yaraw gisuñu ahadan kenn xayrallah ku dul yàlla ba yàgg mu ni wa xayrullahi ku dul yàlla sax est ce que am na fala adamu amul moo tax Mansour Xallaaj waxam soo ko bëggee wax ci mbooloo dafay doy waar da nga koy jox kaasu ndox mu tiim ko naan gis naa yàlla ci biir kaas bi mu ne wa ma hamamtu bi shurbil maa'i min atashin illa raaytu xayaalan minka fil kaasi ni ko yàlla soo ma joxee kaasu ndox wala su ma joxee kaasu ndox may naan maa ngi gis yàlla ci biir ndox mi boo ko waxin la xam nga yàlla mun na ci biir ndox waxin la ndegam xol boo gisoo ko te yàlla nga ca biir li mu bëgg a wax mooy xam nga la ko firi mooy la imam Ghazali daan def soo ko joxee boolu ceeb comme ñoom Pape Abdoulaye Mboub balaa mu ci dugal loxoom dana xaatir lu bari balaa muy lekk du xool ceeb bi ak neexaay bi de mu ceeb bi fan la bàyyi ko mu ceeb bi fan lañ ko bayee ban suuf lañ ko bayee ku bind suuf soosa moo booba suuf sax bu fekkoon am na te ndox amul fan lay saxe foofu la koy toppee naan moo jën yii nii ci géej gi fa mu bàyyi ko ak fa mu jaar ba agsi ak yi ci ànd yëpp noonu la koy toppee di ko topp benn par benn buy lekk soog a lekk waaye ñëw jox la rek nga ni bismillah rek dóor muy daanu rek du noonu lu ca nekk rek wa fi kulli shay'in lépp loo gis muy dox ci kaw suuf rek boo ca xoolee rek mu nga caa xaatir yàlla ci si biir waaw moo tax Xallaaj doy na waar ci waxinam yooyu nga xam ne daanaka moo ko sànq ndax ñam doon waxal mun ñu ko woon dégg moo tax lu mat lu dafa jar a maytu yonent bi dafa waxal ni umirtu an uxaatiba an-naas ala qadri uqulihim dañ ma sant may wax ak nit ñi fi seen dégg-dégg toll bu dul loolu rek yàggaañ nit ñi nag waaw su ko defee yàlla nee na laqad kafara allazina qaalu inna allaha thalithu salasa te mooy bisu tey bii dañoo tànn te mu conférence mu coïncide ak lii waaye nag bañ koy def nag loolu taxul woon dëgg la li Serigne Cheikh Tidiane dafa ak Pape Abdoulaye Mboub faf mu tombe te ñi koy feete am seen ngëm-ngëm goo xam ni dafa wuute ak li yàlla wax inna allaha thalithu salasa li ñuy wax trinité ñetti yàlla ñu ni benn yàlla bi ñu xam ñun suñu yàlla benn bi mooy benn bi yonent yàlla Isa mooy ñaareel bi yaayam mooy ñetteel bi wala iyaazu billah yàlla ni ñoom nag gëmuñ yàlla wedd nañ yàlla waaw ñooñu nag seen bis tey est-ce que ñun am nañ ca wàll loolay problème bi fa huwa minhum te yàlla yi bisu penc nag xam nga yàlla dafa bari fayda ba mu ëpp waaw wa iz qaala Isa ibnu Maryam a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni min dunillah Isa kaay mu ñëw taxaw yow Isa yaa wax nit ñi pour ñu jaamu la yow ak sa yaay mun ko yàlla waxuma ko de walla yàlla waxuma ko yàlla in kuntu qultuhu faqad alimtahu su ma ko waxee xam nga man yàlla yow xam nga ma te man sax xëy na xawma la ñoom kay ñoo def lu leen neex waaye waxuma leen ko moo xam ne ñii nag njabootam lañ mu ko yàlla in tu'adhibuhum fa innahum ibaduka bu la neexee nga mbugal leen yaa leen bind waaye nag boo leen baalee du ma bett ndax xam naa sa mbaax fu mu toll yow yàlla ndax ñeewante rek waaw in tu'adhibuhum aka mën a plaider xam nga nag fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin wal waznu yawma idhin alhaq yàlla nee na yonent yàlla Muhammad jërëjëf sant naa la gërëm naa la ma la santoon lépp defal nga ma ko benn moo des mooy faaw nga lay yi ndax ñëppay lay yi moo tax faaw nga lay yi man na bàyyi xel de man mii danaa taxaw lay ci kanamu yàlla ahbaabu cheikh bi
waaw yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim la yàlla wax ku nekk la nga jiite dinaa la woo laaj la ko kon nag boo jiitee nangam millions yi nit waratoo nelaw dañuy wax ne Seydina Omar dafa am ko gis ci gént bu mu génnee àddina mel ni bis penc moo taxaw mu ñàkk tooy xib moom Seydina Omar ibnul Xataab mun ko Omar mas sabab lu waral lii wa kunta amiral muminin lu waral lii mun ko bi ma nekkee njiitu jullit ñi dafa am ku doon yor ay gétt di ko sàmm ñuy traversé benn raay wala am pont am benn gàtt bu ca faqasalu gaañu ma koy lay yàlla moo tax ma ñàkk ba tooy nii ñu jox la alalu mbooloo nag nga lekk ca la neex naan fii la yem ci àddina xamoo li xew da ngay font waaw moo tax yàlla wax ni waaw yéen nag laqad kafara lazina qaalu inna allaha huwa almasih bu ngeen nee Isa mooy yàlla kon weddi ngeen yàlla yàlla ni nag qul fa man yamliku min allahi shay'an in araada an yahlika almasih ibn maryam man yàlla su ma bëggoon a rey Isa nu ngeen def wa ummuhu ak yaayam sax benn yoon wa man fil ardi jami'an ak yéen ñëpp ku ci man dara moo tax bàyyi taal ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm bu ñu musaane faatu ngay jëm mu ne xamoo yàlla da la ci boole léegi de dara safu ko moom yàlla dara safu ko ndax dégg naa bi yonent bi di waaj xare mu tëta munu ko bul dem munu ko lu tax munu ko parce que jël naa décision ba pare boo demee sa bakkan des ca munu ko nu may def munu ko xoole ki nga gën a bëgg nga jox ko drapeau bu mu dem bu àggee des fa mu jox ko Jaafar lu mu ci man mu dañ dagg loxo ndijoor bi mu ne loxo ndijoor bu wadd tax may sànni drapeau bu ma njool maa ko dénk mukk jël ko ak càmmoñ bi gars yi ni tappit loxo càmmoñ bi mu ni ñaar loxo yi dagg rek tax may sànni drapeau ba ma Moustapha dénk mukk képp ko ak ñaari tànk yi rek deret ji sànni Jibril ndaw ñëw rek daal aw ruux gi te ko ci plateau rus ni ko yàlla ma yónni malaka yëpp ñu taxaw di xool neen loo bëgg mu ni ko xanaa branché waat samay loxo may xare ba islam am ndam mu ni ko décision ba jàll na wa pare mu ni kon jëlal sama ruux xam nga ni yàlla mu jëg moom branché ko ay laaf def ko malaaka ci saasi muy doxi mission njool makk daan toog ba yàgg moom saxaaba yi naan fay lu nuyoo Jaafar mu ngi doon romb ànd ak malaaka yi doxi mission yàlla dara safu ko waaw moom rek mooy yàlla moo tax tawxiid dafa am solo waaw tawxiid beneen mbir la ndeysaan maa ngi gis benn shaacir bu naan yaa rabbi hamdan laysa gayruka yuhmadu yaa man lahu kullul xalaa'iqi tasmudu ni ko yàlla cant bu dee genn yàlla yaa ko moom yow mi nga xam ni mbindeef yépp yi ñu xam ak yi ñu xamul ñoo bokk benn jubluwaay mu yàlla mu ni seetlu naa nag abwaabu kulli mamlakin qad usidat wa ra'aytu baabaka waasi'an laa yuusadu ni ko jërëjëf Cissé ni ko fëgg naa buntu buur bu nekk fekk mu tëju ma xool sa buntu bi mu ni fang kenn nekku ca doxal fii rek nga aw pale waxuma sax buntu ba waaye bu mbedd ma boo fay xool gaaw ñu la avancé la waaye buntu yàlla wa baabullahi lam yakun murtajaa la Sëriñ Tuubaa wax bu tëju mukk subaa ngoon gu dégg ba cëkk te muy xaar rek ku ni ko yàlla mun la axakee maa ngi nii mooy li sëñ Pape lay wax léegi rek ku neex a jubóol la waaye nag yëf yi nag léegi li olof di wax ni bu xuma bu sëgg bu for yombee sëgg jafe waaw léegi nag lii muqaddima la woon rek ci wàllu tawxiid su ko defee ma ñëw ci sunu borom Fass te xam nga sax gis nga yonent yàlla Muhammad li muy nekk yonent léeg-léeg yàlla dina waxanteeg moom ci façon boo xam ne da lay jaaxal sax yow daf ko teel a avertir yaa ayyuhan nabiyyu balligh maa unzila ilayka li ma la wax nga war koo wax ko wa laqad uuhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin damaa yónni say morom yónni la maa ngi lay yëgal nag bis boo ma jaxasee man yàlla ak leneen. aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf ñu ngi jërëjëf. man yàlla bis boo ma bokkaalee ak leneen yàllaay jàngale njol màkka du bokkaale la yaxbatanna xam naa ñi xam grammaire arab ba mel ni tafsir ma dikkee ma la ñoom dañu xam li ñuy wax ci arab noonu tawkiid sa jëf yëpp a yàqaatoo yaxeet wala takunanna min alxaasirin bisu penc di nga perte waaw kuy waxante ni ak yonent bi yàlla ni ko walaw shi'na la nadhabanna billadi awxaynaa ilayka bul ndamu mukk
man yàlla su ma neexoon li tax ñëpp naan Moustapha bu Sow dama koy rocc léegi nga yem ak ñëpp waaw walaw shi'na la nadhabanna billadi awxaynaa ilayka thumma laa tajidu laka bihi alayna wakilan moo tax ndamu baaxul yàlla nañ ci yàlla musal ndamoog rëy rëylu yàlla nañ ci yàlla musal alquran nee na yonent bi walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil li ma la wax boo ko yokkee wala nga wàññi ko la axasna minhu bil yamin nii laa lay def wala qata'na minhu al watin fii lay dagg su ma koy def wa ma minkum min ahadin anhu xaajizin kenn doo mënal dara man yàlla su ma koy def waaw léegi lii fan la jëm su ko defee nag lii soo gisee ma indi ko ci wàllu tawxiid dama bëgg wax waxi Seydina Cheikh suñ sa paree nag ngeen xool ba xam Seydina Cheikh li muy wax am na tawxiid wala amul tawxiid bu sa xel gàttee rek da ngay dégg sama zaan gi rek ne ci rajo yeeg xawma nuñ ko tuddee sax réseaux sociaux yeeg di wax rek ba nga dem ba tiit defe ne amoo tawxiid dafay am te liñ gën a mën nag mooy dem fekk wax Seydina Cheikh dem ni ko tappit dagg ni moo ne nangam kat bàyyi fa yeneen wax yam wax boo sax mën naa ko anticiper ñu ne Seydina Cheikh nee na salaatul fatixi xayrun wala afdal min alquran ñu ne Seydina Cheikh nee na salaatul fatixi moo gën alquran dañoo dagg wax ja demewul noonu loolu sax mën nañ xaar ba ci mujj ga falaa dafa am yeneen yu mu àndal tabaarakallaahu boo xoolee Jawaahirul Maani xam naa ñu ko jàng ñu si bari ca mujj ga tabaarakallaahu Seydina Cheikh dafa def ay rasail ay lettres di ko yónnee waaw ay rasail waaw di yónnee ay lettres ci taalibe yi waaw yam ca wax nag laay jël ñaar ba ñett rek mu jeex insha allah dafa ni wa baadu ginnaaw loolu nee na nasalullaha jallat qudratuhu wa taala azamatuhu maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne ak màggam rëy na moom yàlla subhanahu wa taala yàlla mu kawe mi maa ngi koy ñaan an yanzura fi jamiikum mu xool seen mbooloo mi bi aynil mahabbati wa rida ci bëtub cofeel ak mbëggeel ak ngërëm Seydina Cheikh ay wax wala inaayatu ak bàyyi xel wa ifaadat al fadl wal istifa wal ittiba maa ngi ñaan yàlla sama borom sama mbooloo mii yàlla tànn leen xataa laa yadaa lakum xayran min xayraati diin wa dunya wal axira ba yiw yàlla fu mu mën a bàyyi ko rek seen wàll génn ca musiba it fu mu mën a bàyyi ko rek yàlla musal leen ca mu teg ca ni moom Seydina Cheikh maa ngi ñaan yàlla sama njaboot ku ci am soxla yàlla na ko yàlla faj bu gaaw waaye nag wa uusikum maa ngi leen di dénk wa iyaaya dénk sama bopp man Cheikh na Tijaani bi taqwallah ci ragal yàlla wa irtiqaabil muaaxazati minhu fi dunub nee na bàkkaar lu ngeen ko daw Cheikh Tidiane nee na doyul ndax nee na fa inna li kulli danbin musibatayni laa yaxlu al abdu anhuma Cheikh Tidiane nee na bàkkaar boo gis am na ñaari musiba te kenn mun saa mucc am na musiba àdduna am na musiba àllaaxira nee na bu dee musiba àllaaxira moom ku yàlla bind munoo fexe ba doo ko mus allahuma yàlla musal la bàlla jéggal la bu dee musiba àdduna ñaar mooy tax nga mën caa mucc mooy nga génne sarax jox ko miskin wala nga jokk ak mbokk gu yàqu bu dul lii rek faaw mu dal ci sa kaw. moom Seydina Cheikh mu wax ni itam wa iyaakum min libaasi xullatil amaan min makrillah maa ngi leen dénk bu kenn naagu bu kenn wóolu pexem yàlla waaw bu kenn wóolu pexem yàlla. waaw mu teg ca ni itam wa iyaakum wa tafriita fil wird nee na werd itam bu ci kenn xaabaabal man Cheikh li ma joxe ku ci téye dem waaw waaye nag léeg-léeg sama zaan gi bëgg yu ëpp yi ndeysaan benn kilifa nee na benn waaye moo ñëw ni ko dama bëgg nga jox ma werd boo paree nga yéege mun ko fan laa la jëme fan laa la jëme fan xam nga yéege mun ko fan laa la jëme man kay moo jox la werd rek waaye yéege fan laa la jëme fan ngay jaar Seydina Cheikh nee na itam wa chartul wirdi déggal de nee na werd yu ma joxe man Cheikh Tidiane charte ba ca gën a dëgër ndeysaan amiin jërëjëf Diagne ba ca gën a dëgër moom Seydina Cheikh nee na al muhaafazatu ala salawaat fi l jamaat nee na julli ca mbooloo ma laa njëkk a charte ci biir tariqa bi Seydina Cheikh ay wax de nee na charte tariqa bi gën a dëgër bi ma gën a gàll ci seen kaw mooy julli ca mbooloo ya
mu teg ca ni wal umur ash-shar'iyya lépp loo xam ne sharia moo ko tëral Seydina Cheikh ne bu leen ca kenn man mu teg ca ni itam wa iyaakum wal muqaataa maa jamii al xalq Seydina Cheikh ne bu kenn dogoo ak kenn na ñëpp jokkoo ànd nekk benn di ziyaarante dimbalante ci wàllu yàlla Seydina Cheikh ne itam wa aleykum bi sabri fi amrillah nee na ngeen muñ te yàlla tax fii maa waqaa min al balaaya wal mihan fa inna dunya daarul fitani wa balaayaha ka amwaajil bahri Cheikh Tidiane nee na àddina bii lépp ay naq la ak tiis te nee na balaaya ca nekk géej bu dee duus vague ya muy def nee na moo ko gën a diis kon faaw ngeen muñ Seydina Cheikh nee na wa maa anzala allahu bani aadama fi dunya illa li musaadamati fitnatiha nee na sunu nekk fii ci kaw suuf len dong moo ko waral mooy jànkuwante ak jafe-jafe yi kon bu kenn jàmbat shaa'ir ba ni wa in ataaka kurubun fafrahanna biha bu la njàqare yi ganasee waxul muñ ko de dafa ni nga kontaan ca wa ma min allahi illa al fadlu wa ni'amu ndax yàlla lu bun dafa bàyyi ko di ñëw ci yow tolluwaay la de mu ni wa in ataaka bu la dikkalee kurubun ay njàqare fafrahanna kontaanal biha ci njàqare yooya wa ma min allahi déet di bàyyi ko ca yàlla illa al fadlu ndaree ngëneel yàlla amul lu bon loolu neexul a dégg xam nga ni mag mu xëy amul dépense jekk ba yàgg fan yi passé dal nañ ca Ndakaaru nattu yi ñëw tegaloo yoo xam ne kenn mën na koy nettali man maa ci gën a dee dem ba ca xaaju guddi ba la mësu boo gis ndeke fenêtre yi nii bu fekkee mu ñu aw ci biir kër yi am na yu ñuy lonk di jël say bagage di ko xëcc man daal fi ma tëdd xaar ba fajar may làmb réveil pour yeewu julli làmb téléphone gisuma dara ndeke dañ koo lonk jaay yow ci fenêtre génn wallaay yëre yi ma soloon maa ngi ko fekkee suuf fenêtre ba mu tege yóbbu ñëre yëre dañoo di làmb la ca posé génne ko dem nattu kay buy ñëw day ñëw rek may làmb rafet pour julli ñu may xaw bu lay yee waaye du bii de loo ci man gis nga natt yooyu bu dee ñëw rek dafay ñëw waaye bu ko jàmbat mukk nag ndeysaan bàyyi taala nee na jërëjëf Diop sama baaba nee na dafa dem Dakar jamonoy gàmm nee na ma xotti fa yëre yu rafet ndeysaan dem cuub ko jënd ay marakis nee na ñu sàcc yëre ya mel ni àddina mooy tukki nag mu ñëw di wax bàyyam ni ko taala te ngaa muñ bu ne waxoon yàlla yaa koy sàcc maa la ko wax ginnaaw yàlla baax na la ba sàccoo yow te nga sant yàlla noonu la ñuy yare واللنف باللنف واللزن باللزن والسن بالسن والجروح قصاص nee na bàkkaar yi moo ëpp loola xam nga boo jëlee nit nga takk ko ba mu dëgër ak ay loxom ay tànkam sànni ko ci biir géej ni ko bul tooy mooy jamono ji ci bàkkaar mën a see mucc moo tax istighfar am njëriñ nee na li ma leen dénk nag mooy ngeen sax ci salaatul faatixi du bàyyi bàkkaar bu mag du bàyyi bàkkaar bu ndaw loolu moom benn sikk nekku ci maa ngi koy wax ak benn mbokk fan yi passé man gis nga salaatul faatixi soo ko bëggee jariñoo bàyyil xel ñaar fam bàyyi ko min xadratil xayb bi ba ca des mooy du waxu nit yi mooy charte yi bu loolu doo ko jariñoo du waxu nit de waaw du waxu nit mukk falaa yam nag waaw du waxu nit jërëjëf am na benn ñaan bu Seydina Cheikh di ñaan daan ñaan naan yàlla allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali yàlla samay bàkkaar lu mu bari bari man wóor na ma ne sëg njëgal moo ko gën a yaatu ni ko yàlla sa yërmande man laa gën a yaakaar ci samay jëf lii ànd bokkaale ci dara amu ko ba yàgg mu naan yàlla allahumma inna nastaghfiruka lima tubna ilayka minhu summa udna fihi yàlla maa ngi lay jéggalu ci bàkkaar yu ma def tuub ko delluwaat ca jërëjëf wa nastaghfiruka lima wa'adnaka min anfusina summa akhlafnaka fihi yàlla maa ngi lay jéggalu ci loo xam ni maa waxoon du ma ko defaat mukk defaat ko day jàngale nag wa nastaghfiruka lima aradna bihi wajhaka fa xaalatana fihi ma laysa laka yàlla maa ngi lay jéggalu li ma tuub ba pare boole ca keneen ku dul yàlla waxuma bokkaale de maanaam jaxase ca loolu leneen lu dul yàlla fa xaalatana fihi ma laysa laka loo xam ne ñeelul yàlla wa nastaghfiruka lima an'amta biha alayna fa taqawwayna biha ala maasika yàlla maa ngi lay jéggalu
xéewal gi ma may ma wàññee ko waat di ci tooñ yàlla. waaye mbokk yi ku yàlla baaxee nga am mbubb mu baax nga sol ko comme sama bos bii ni mu rafete nii moo dàq bugg Souleymane ñu ngi bii ma sol ko jaamuma ci yàlla waaye ma tooñ ci yàlla nga boole ñaari bàkkaar santoo yàlla yàlla jox la xéewal nga moy ci yàlla boole ci yàlla jox la wér nga moye ko yàlla yàlla jox la alal nga moye ko yàlla lu doy waar la sama borom yàlla baaxee la wér xañ ko ñu bari sant woo ko de waaye danga ko moye yàlla xañ ñu bari mbubb jox leen mbubb mu baax fu la neex jaar Seydina Cheikh wax ni ma tënk sax nee na itam wa aleykum bil muhaafazati ala dhikrillah wasalaatu ala nabi maa ngi leen di sant ngeen sax ci tudd yàlla maa ngi leen di sant ngeen sax ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam seen kémtulaay kattan bu ngeen koy def waqsidu bi dalika at taazima wal ijlaala lillahi taala Seydina Cheikh nee na li ngeen jaamu yàlla di ko zikar bu leen ci ut alalu àddina de jaamu leen yàlla ngir jëm yàlla ji lu ngeen def rek jox leen yàlla lu ngeen def jox leen yonent bi moo tax su ubbi werd loolu ngay wax Seydina Cheikh nee na tam maa ngi leen di wattandikuloo wa tajannabu al baxtha an awraati al muslimin nee na bu leen sàkku di xool ayibi doomu aadama yi Seydina Cheikh nee na fa inna man tatabbaa dhalika képp koo xam ne da ngay xool ayibi nit ñi bala ngaa dee faw yàlla mu ñi sa ayib Seydina Cheikh nee na képp kuy xool ayibi nit ñi di ko sàkku di ko weer ci mbedd mi bala ngaa dee faw yàlla wuññi sa ayibu njaboot gis nga catu làmmiñ yi moo yàq àddina bi yàlla na ci yàlla musal yàlla na ci yàlla musal yàlla na ci yàlla musal damay jeexale ci dama mujj sa tëb yu baree bari jërëjëf Seydina Cheikh nee na ngeen di wa akthiru al afwa an zalal wa safa an al xalal nee na dee leen baale seen diggante nee na tam dee leen jéggale xam nga yonent yàlla Muhammad xam nga jikko yëpp moo ko moom waaye ñett yi la gën a ñëpp yaafu an man zalamahu wa yasilu man qataahu wa yuti man xaramahu yonent yàlla Muhammad ku ko mos a tooñ baal na la njool mag ku ko mos a dog mu jokk la boo ko mosee xañ mu jox la yombul nag yombul Seydina Cheikh nee na ku am ngant ku juum nit du mat nee na ngeen rafet njort nangu ak njumam yaay nit dafay baale fay jéggale nangu maanaam man su ma defee njumte wala boog bu ñëwee ci alquranul karim xam naa man lii moom lu ma ñor la point bu ma ñor la xamuloo ni bisu penc yàlla dina woo ab jaam boo xam ni ay bon bonam moo ëpp yu baaxam sax waaye bu ko mësaan def danaan suturaal boppam yàlla ne woo ma ko ñëw mu génn écran bi comme nii rek muy xool yam defoon ci yu bon naan sàngara yeeg njaaloo yeeg fen yeeg rambaaj yeeg waaye bi mu koy def nag da ci àndoon sutura kenn xamu ko yàlla ne ko nag tey dinaa la suturaal na nga doon def sa bopp ci àddina bàyyi ko mu dugg àjjana yooni kenn nekku ci lu mat a bàyyi xel la mais nag ñun dañoo am benn problème bu garaaw walla yàlla xam na ko man dama ciy tiit lool tax mu wàcc aaya ña sa waxoon di ay jullit ñépp génn ñu dóor leen ci penc ma dóori yoon triste na lool ndax kañ tuumaal moo doy waar muy sayyidatuna Aïcha soxna yonent bi kan moo ko jur Seydina Abu Bakar njool Màkka dong lay noyyee nu muy def munu caa àddu yonent bi mbir mi dépassé ko mun ko Sayyidatuna Aïcha demal si kër papa nga toog ba yàlla leeral mbir mi te booba Aïcha xale la xamul li xew mu dem ni yaayam waaw li xew ci dëkk bi mun ko dara xewul xanaa ko dañoo bari wax rek xamul li xew mett na am na ñu wax ne yonent bi su bu saana xëy dem kër Seydina Abubakar dana assalaamu aleykum
buñ ko fayee mu ni kay fa tiikum ndek seen xale bu jigéen bi nu mu fanaane du ko tudd te tuuma dong lii yàlla bi ko ñu fi sàppee xam nga yàlla sànq ma naan moom dafa bari fayda dafa wàcce ay innal lazina jaa'u bil ifk fen wu mag la ñuy wooye ifk usbatun mbooloo la boo xam ne minkum mu ngi ci biir jullit ñi ñoo ko def mu nu yonent bi laa taxsabuuhu charran bu ko jàppee lu bon mukk bal huwa xayrun lakum waaye lu baax la tuuma alalu gor la ba seen taaxaar loolu la wax dégg nga wax bi yàlla wax na ko bal huwa xayrun lakum ak a neex tuuma ni mu mettee noonu la neexee sa àjjana moom booy dee dem waaw wow boo tuumaalee gor laa ilaha illallah bal huwa xayrun lakum xam nga lii metti na ah bi yàlla defee nag mbir ma leer naññ te kam bàyyi ko dinaa fekk bu mag nekkoon biir Madina Munawwara njël ma ko ne aya wàcc na nag te xadd bi mooy ku tuumaal gor juróom-ñett fukki yar moo war nekk ci sa kaw bu kenn am kerse nag ku ca mës a wax génnal ñu dóor la gaa yi génn benn fa benn ñu leen dóor nga metti na de bu ma ko bëgg woon sax avancé damay wax ni Seydina Aliyun dafa jege ak yonent bi mu ni ko nag gis nga mbir mi yow seen mbir yàlla xatalu ko bu lii bu naree compliqué te nga bàyyi Sayyidatuna Aïcha ut beneen soxna am na ñu wax ni wax boobu moo metti Sayyidatuna Aïcha mu téye ko ba moo andi ji maarikatul jamal xare gëléem ga diggante la Seydina Aliyun ak Sayyidatuna Aïcha ñaata bakkan ñoo ca des ndegam matul ay junniy bakkan te wenn fen woowu moo ko andi woon tuumaal gor yonte yàlla Muhammad ni yaay Sayyidatuna Aïcha ni ko ginnaaw aaya wàcc na nag yàlla neen defoo dara setal na la dama bëgg nga jóg fi nga toog nga dem jox Moustapha loxo baalu ko àq mun ko baalu àq mu ku ci àdduna du ma ko def moom li ñu wax gëmoon na ko waaye damay sant yàlla bi ma setal ñu ko yàlla maa ngi lay sant ndax yaa ma setal waaye léegi nag seen Cheikh Tidiane Ndao alxuraan ñëwatul wax yu jeex na tuumay di gën a bari léegi luy pexe muñ ko waaw jeex na waaw léegi yi ma wax nii est-ce que yii ci Seydina Cheikh tawxiid la wala déet tawxiid la de tawxiid bu wér léegi nag wax ji léegi mu daanu sànq li ma doon wax ci al aarifuna fanaw yooyu ñoom nee nañ nitu yàlla xam nga luy bàkkaaram du suñuy bàkkaar ñun de mu toog benn waxtu benn minute benn seconde tudd fa yàlla mooy bàkkaaram moom nga noyyi benn noyyi dem ak ñëw tuddoo yàlla mooy bàkkaar ci yow ñooñu mun ñëw comparé ak ñi kii dox ci àll bi taxawàllu yéegu ngoon di fàtte waxtu julli kii moom nee na moom bu toogee benn cers 1 2 diggante boobu rek fàtte fi yàlla rek tudd ko rek def na bàkkaar yombul de moo tax ñoom bi ñu nee alaa bi zikrillaahi tatma innul qulub ñu ne alquran la d'accord waaye nag alaa bi zikrillaahi tasdaadu zunub ñu ni fàttaliku yàlla dafa yokk bàkkaar ndax waru ko woon a fàtte allahu yaalamu anni laa udakkiruhu wa kayfa adkuruhu is lastu ansaahu yàlla man duma la tudd ndax duma la fàtte ba di la tudd dëgg ñi bokkul de ak a wuute moo na al aarifuuna fanaw fa lam yaraw ahadan gayra al ilahi wa gayrullahi fa la adamu li may tëje wax ji nag ñun ñépp ñoo ko bokk jàng fii inni ufawwidu amri yàlla jébbal naa la samay mbir loolu doyul kullahu yépp abadan ba faaw nag ilayka yaa xayr waaw lii budul tawxid luy tawxid yàlla nga ko am ko jébbal naa la samay mbir yépp ba faaw amri li dunya mbirum àddina yi yàlla mu ngi ci sa loxo àllaaxira mu ngi ci sa loxo aw barzaxin yàlla mbirum àddina yi mbirum barzax mbirum àllaaxira sama yoon nekku ci loo ca def ànd naa ci man maa Amar Ndaak Seck waa léegi bu lii moom bu dul tawxiid yàlla sama mbir a ngi nii yépp ba faaw nag tey ak ëllëg sama yoon nekku ci tey barzax àllaaxira loo ca def ànd naa ca
non kon day gudd yooyu ñaar laa soxla woon rek maam góor gu mag dafa wax ni bu ma jëkkee ba nëgëni may ragal leneen lu dul yàlla su yóbboo ngeen bàyyi ma li andi wax ji nag du ma ko tudd jaru ko waaye mag ña ko doon jéem a gàntal ci mbir mu ne xamul leen li xew de su ma jëkkee ba nëgëni may ragal leen lu dul yàlla ngeen bàyyi ma kon waaw lii bul tawxiid luy tawxiid am na ku nettali fii mu ni sunu bàjjen ndaak teere soxna am sikkat dana ko xam dëkk fële ca Mbuur bi seen wayjur wu jigéen génnee àddina bàyyi fi ay xale yu tuuti maam góor gu mag yor leen am ku ñëw ko dama bëgg nga jox ma ci li fi seen yaay bàyyi ma jënd la xale yu soow di leen ko jox mënu ko ci charte bu fekkee boo jëndee soow di leen ko may lay toq bu ëllëgee ci yàlla di nga ko layyi ma jox la bu dul loolu la nga bàyyi ma ak ñoom ndax lay toq ci alalu jirim ci sa kanamu borom laa la wóolu ba xam ni ko mën a lay ci kanamu yàlla ñu ne amoon na benn grand bu diis boo xam ne su musaane génne jumaa ja day xool ginaar yi seen yaay dee mu jël cuuji di leen ko ëmb ba naaj yu génn mu su leen bàyyi ñu dem dama ni affaire yi bokkul de bokkul de moo waxat baat bi waaw ci ganaar yooyu noonu ñuy ganaari cuuji ndaw yi seen yaay dee bu ñu xëyee fajar day sedd mu amoon grand bu diis moo yu diis yooyu ñu daan sol bu xëyee waaw yaa ko xam caw li mag baax na fi loolu ci mbooloo mi su musaan xëy balaa muy naaj ba seen yaram yi di firi da leen di ëmb ci biir ko yooyu ndax sedd bi ba mu naaj mu soog leen a génne sànq ki may wax mooy soxna soosu te am ku ñëwoon bëgg mu jox leen soow ci li seen yaay bàyyi mënu ko ci charte boo tànkee soow ci kuddu leen ko jox lay toq alalu jërim la dafa yàlla laaj ko bàyyi taal moo dugal suñu nopp ni maam góor gu mag amoon na benn tànku xaalis boo xam ne ca bopp lalam ba bi mu faatoo fekk nañ ko fa ndax nee na bi sama bàyyi faatoo fi laa ko fekk te xamul ko fa bàyyi ba léegi laalu ko sama tirandoo moom nee nañ daan lekk laa ko daqaar boo xam ni danaan dugub ji moom lew na ma doom ndax maa ngi ko bayee cooti daqaar ji ma ko si fetam fa la sax ca garab daqaar ya du ma lekk lu lewul moo tax mu amoon lijaaba ndax njool makk nee na lii may lijaaba mooy lekk lu lew waaw yow léegi looy amee mag ñu mel nii di waaye bu ñu xëyee na ci wax dañuy wax rek léegi sax xam naa ne wax ji dañ koy far daaneel foofu waaye ba tey ci mag ñii sax ma nga ca boole maam Serigne Touba mu baax ma waaw wax na lu doy waat ci wàllu tawxiid mun dangeen maa génn sama dëkk bi yóbbu ma ca àll ba dima extradé ndax ni yàlla kenn la kay maa ko wax yàlla kenn la amul ñaar lu leen neex def leen waaw mu naan sax bi ngeen may day di baab di ma jox alal xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla maa xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi lastu raadiya illa li ilmi wa diini wa lastu arju wala axsha siwa maliki du ma ragal du ma tiit du ma jàq ku dul yàlla li annahu jalla yuxniini wa yunjiini su ma muccee yàlla su ma dundee yàlla mu teg ca ni in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla rai wa chiini su ma amee njàqare man Serigne Touba wala ma tiit wala ma am soxla kenn laay woo daawtu zal ayni borom ayn nga xam ni raa ak chiin moj toog muy arash daawtu zal ayni damay woo borom ayin qabla la ginnaaw ayin nga raa wa chiin borom arash laay woo du ma woo keneen fu ngeen neex yóbbu leen ma fa waaw in kuntu za xasanin bu njàqare amee aw kuntu za watarin wala soxla teew kenn laay woo daawtu zal ayni qabla raa wa chiini gis naa ci mbind maam Cheikh El Hadj Omar mu ni yàlla fa yaa xayu yaa qayum yaa zal juudi laysa siwaaka rabbu min maabuudi anta allazi tujib man daaka fa laysa rabbun waaxidun siwaaka Cheikh El Hadj Omar lu Fuuti nee na yàlla yaa dund yaa fiy des yàlla yaay càppaaculi yaay borom tab duñ jaamu kenn ku dul yow ni ko yàlla nag soxla bu faj rek yow la man Omar Fuuti moom du ma ut benn buur di ko boole kenn te yàlla nga nekk fi
Cheikh El Hadji Malick ni yàlla fa yaa rabbi imma kuntu ghayraka artaji fa ma baaluna yawmal jazaa'i wa hiilati mooy yàlla su ma sàkkoo beneen mbur ku dul yàlla bi si peñ fan laa jëm yàlla imma kuntu ghayraka artaji bu ma sàkkul keneen ku dul yàlla fa ma baaluna bi si peñ fan laa jëm mag ñay wax de ba yàgg mu ne yàlla yaa wayha nafsiya law wayxun yunaqizuni yawma ulaaqi dunubi misla ahjaari ni wow ay waay yuuxu naa wallu ndegam keroog wallu dina jëriñ dégg nga de bis ba may taxaw ci kanamu yàlla jàkkaarloo ak samay bàkkaar mel ni ay montagne sama kaw su boobaa dinaa yuuxu wallu ndegam wallu dina jëriñ kii est-ce que dina jaxase yàlla ak keneen mun ko yàlla inni faqirun wa miskinun wa munkasirun maxtaaja xayruka fii taysiri awtaari yàlla jàmbu toroxa ngi nii jàmbu ñàkk jàmbu miskiine jàmbu yorul dara jàmbu damm complètement yàlla jàmm boo xam ni bu sàkku keneen ku dul yàlla mbiram kan moo koy faj mag ñee wax seen wàllu tawxiid lu mat a bàyyi xel la man bii tawxiid laa gëm man yépp am na nag waaye mag ñi li ñi subhaanakallaahu wa bihamdihi Seydina Cheikh li nga ko waxal te du dëgg sànq Baysal ma ñëw ci loolu moom njëkk koo wax de alxuraan nee na waylun li kulli affaakin asimin yasmau ayatillahi tulla alayhi summa yusirru mustakbiran ka an lam yasmaaha fa bashirhu bi adabin alim lii est-ce que du alxuraan yàlla nee na mbugal ñel na bépp jàmm micro bi bépp jàmm boo xam ni day dégg aaya yàlla yi mu fetteerlu lànk bañ koo jëfe kii est-ce que war naa jàng alquran déedéet xam nga lu tax rubba qaari inil quran wal quranu yalanuhu yonent bi nee na bar na kuy jàng alquran te alquran mi ngi lay rëbb Seydina Cheikh wax na nag ñi koy jàng ñeenti catégorie lañ ba ca mujj mooy kii ginnaaw mu ngi koy jàng alquran di ko rëbb la gën ci moom mu dellu gannaaw julli ci yonent ba set soog a ñëw gars yi dëpp wax ja dégg nga sëriñ Mansour lii kay leer na ki tax rëpp ba tilim ñuul kukk ba yàlla soxlawu ko ci waxin mu jàng alxuraan mu koy rëbb bu ko jàngee def musiba mu neen na ko bàyyi nag dellu ci nga xam ne amul benn danger mu yonent bi bu jullee ba set nag bu ñëwaatee mën a jàng alxuraanam tabaarakallaahu su ma juumul daal la ca des dañ koy bàyyi beneen jamono mooy diggante la shirk ak tawassul waaye guddi na bokkaale ak tawassul dafa xaw a jege bokkaale nag tawassul mooy nga jot li ko ci sang bi wala keneen pour di ñaan yàlla boo xamul nañ koy defee nag mën naa dugg ci bokkaale waaye tawassul dafa am benn xadis bi may indi saxiixu Buxaari laa wax de kenn mënu koo contesté Seydina Omar nee na dañ fay nekkoon fii allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina fa tusqiyana aw fa tasqina naan toog di bekkoor di jotli ko di barkeelu ci yonent bi yàlla nga ñuy jox ndox njol maaka dem nag ñu wàññeeku waat di jotliku di tawassul ci Abbas mii baayam nga ñuy may ndox may ñu ndox yàlla wàcc ndox où est le problème tawassul am na waaye nag tawassul boo koy def lenn moo ciy danger bi la ngay ñaan yàlla ci ki ngay tawassul mun la ko jox yàlla la koy jox waaye ci barke kooka lii doo nga amul leneen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin yàlla yàlla defal sutura ak tawfiq maa ngi jégalu bu baax waxtaan nga xaw naa gudd waaye tabarakallahu yàlla fay leen yiw liñ ciy sàkku yàlla na ko yàlla def te mooy tawxiid yàlla na ko yàlla yombal ci ñun ñëpp te itam liñ bëgg si tariix bi yàlla may ñu ko ñu ngi gërëm suñu invité yi di jégalu bu baax toogaay bu yàgg bi itam bu ko defee ma joxaat kàddu yi ñi ma ko joxoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.